أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بسم الله مستعينا راد به مدبرا معينا. والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكر ومن مساوي عملي أستغفر وأستعينه على نيل الرضا وأستمد لطفه فيما قضاه. وبعد إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصانه. ñu ngi nuyuwaat bu baax mbokk yi di leen ziyaare di leen baal war àq te ñu fas yéene ñëwaat waxtaanewaat ci comme ni ñu koy defee asraarun fi alquran wala asraarun fi al madiyat al maanawiyat yi nga xamante ne ku su liñ ko waxee yàlla suñu borom subhanahu wa taala amul lu mu bind ci kaw suuf lu dul dëxëñ na ci secret. ñi ko xam dañ koy xam, ñi ko réere dañ di ko réere ba mukk. moo tax suñu borom subhanahu wa taala bi mu la bindee ba noppi daf laa bàyyeeg sa xel nag ne la demal nga gëstu ci kaw suuf siiru fil ardi wër leen ngeen xool ngeen jëm a découvrir nag yi nekk ci biir ak naka lañ ko mën a jëfandikoo. tey ñu fas yéene waxtaane ci lu jëm ci wàllu néew kattan muy ñuy wax faiblesse sexuelle mu bëri muy tawat joo xamante ni bëri nañu mi dal. am na ñoo xam nag dal na leen mais kenn mënu koo faj, ku ci dugg tamit da nga dugg ci risque mais mënoo ko faj. am na ñoo xam ne dal na leen mais mën nañ ko faj, kenn lu ci nekk rek mooy cause ba koy waral. toujours nag ni ma koy waxee kenn mënu ko moom wax ko erreur la waaye mënuma ko moo gën a wóor, kenn xamu ko wax ko erreur la waaye xawma ko moo gën a wóor. ni nga demee ci médecin bi mu taal machine am xool la ba mën a xam ne yow mi mënatoo dund ñetti weer wala mënatoo dund ñetti fan, noonu la alquran mën a génne ci ilmul xuruuf ci wàllu biddiw ba xam ne yow mii loolee médecin bi génne mën na ko génne, mën na xam tawat ji ndax tawat ji wér la wala du wér ak lan moo waral tawat ji ak ëmb bi góor la wala jigéen la. niñ ko mën a xamee ci médecine noonu lañ ko mën a xamee ci alquran. kon yàlla suñu borom subhanahu wa taala bàyyiwul dara ci téere bi, moo tax moom waxal na ko boppam ci téere bi ne ma farratna fil kitab mi shay, bàyyiwul ci téere bi dara. bu ko defee li may wax toujours ñaari madda yi ñoo am, mooy madda at tabii ak al maddatul maanawi. madda tabii mooy sax ci àll bi, mooy garab yi, mooy jóge ci njanaaw yi, ci petax yi ak yi jóge ci yi daw ci biir kër yi lu mel ne mbóot. chaque jour ma wax ko mbóot secret yu bëri ngi ci biir te nit ñi xamuñu ko. bu ko defee garab tamit yàlla def ci particularité bu mu am, garab dafay tudd suñu borom subhanahu wa taala. fi mu toll nit toog na ci ron garab bi di ko keral te fekk moom garab gee ko ëpp cër ci yàlla, ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, amul lu dul mi ngi sàbbal suñu borom. moo tax garab léeg-léeg bu bindee alquran boole ko garab muy gaaw a am efficacité bu gaaw. moo tax ñenn ñi sax dañuy dem ba naan garab moo gën a gaaw, fekkee garab dafa deful bàkkaar. bu ko defee tey ñu ñëw ci benn wasfa boo xamante ni ci wàllu néew kattan la. ibtidaa dañuy tàmbalee ci lépp lu ñuy wax dañuy tàmbalee ci alquran, ci la ñuy tàmbalee te ci la ñuy delloo. boo nit ki bu amee néew kàttan gu mu yëg ci boppam, néew kàttan du néew kàttanu sëy rek, léeg-léeg nit dina faible ci wàllu jaamu yàlla, dana faible ci bëri lu muy stressé, dana faible ci amul conscience tranquille, xel bu dal. bu ko defee dellul ngay def bëri looy def istixfaar xàll la, solution la ngir bépp tawat bu nekk ci doomu aadama. moo tax suñ borom subhanahu wa taala wax na ne bu ngeen dee istixfaar dinaa leen may njaboot, dinaa leen may wërsëg, waaye dinaa leen may kattanu yaram. kattanu yaram na bu ñu ko waxee kattanu sëy mi ngi ci biir, lépp nga ci biir, mooy wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, danaa leen roof doole yokk ko ci doole ji ngeen yoroon. kon istixfaar lu mën a may nit ki kattan la. ñaareel bi ci des mooy bari looy zikkar latif, yaa latifu yaa latif yaa latif. yaa latif dafay may nit ki xarisa jinsiyam dafay dund, xayawaan manawiyam dafay dund, suuriyaam dafay dund, mooy li ñuy wax envie bi nekk ci moom dafay dund toujours. dafay am kattan ci wàllu jotee, latif daf koy def. moo tax yenn mag ñi boo daan ñëw si ñoom ne leen latif lay zikkar, dañ ne la bu dee amagoo soxna mën nga ko wàññi, parce que dafa nekk tur boo xamante ni boo ko bëree looy zikkar dana la may kattan boo xamante ni daf lay xiirtal ci léeg-léeg ngay soxla sa bopp di sëy. te kon doomu aadama yàlla da ko booleeg loolu, ndax loolu amul kenn ku ko mën a mataale, du yonent du wàlliwu ku ne, kenn ku ne da nga koy soxla, ba ci bàyyi mais dañ koy soxla. kon na ko suñ moom Mamor ga laay waxee, bànneexu sëy moom ñëpp a ko xam. alimahu kullu min al xayawaani fanatiqun wa saamitun sayyaani, ku wax ak ku noppee fi nekk rek, waaye ñëpp a ko xam ala kulli xaalin. ñaareel ba mooy am na beneen bu ci nekk boo xamante baax na ci tamit, dana yokk cawarte góor, mooy li ñuy wax azanjabil mooy jinjeer. baatu zanjabil ñëw na ci alquran, jinjeer alquran tudd na ko. toujours ma wax ko ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala yi baax ci kaw ni bi yëpp boo demee tudd na ko ci alquran. bu dee yàpp pigeon la wala yàpp ginaar la tudd na ko ci alquran, wala laxmi tayrim mimma yastahun. bu fekkente ne
lay taaru ci jigéen la mooy jigéen gu am bët yàlla tudd na ko ci alxuraan wa xuurun ayn ka amsaali lu'lu'in maknuun jigéen ñoo xam ne seen bët yi la ca war a weex daa weex la ca war a ñuul daa ñuul loolu bokk na ci taaru jigéen bokk na ci az-zanjabil mooy baatu jinjeer ñëw na ci biir alxuraan bokk na ci tamit fruit lu baax la fruit mooy wa faakihatin mimma yastahun bépp xeetu fruit mi ngi ci biir gis nga baatu raisin alxuraan da ko tudd lu bari kon alxuraan bàyyiwul dara lépp lu am njëriñ yàlla tudd na ko kon dee leen gars yi dee leen lekk fruit di naan jinjeer di lekk ci yàpp petax yi baax na ci loolu surtout yàpp pison dafay yokk fer bi nekk ci yow ala kulli xaalin bu ko defee zanjabil muy jinjeer boo ci amee benn quantité bu yem nga boole ko petit cola tamit benn quantité bu yem lu tollook ñetti doom ba ñeent ba juróom nga gratter yépp boole ko ba mu nekk poudre nga jël tamit laaj nga jël lu tollook ñetti doom nga boole ko ci def ci nag lem lu baax la nga jël lu tollook juróom-ñaari kuddu lem nga def ko ci bati ko ci mën nga cee remplir tuuti ndox ba mu tollook lu mat litre wala demi litre nga jenc ko sa frigo loolu tamit baax na nga di ko naan gannaaw tàkkusaan comme heure bii rek dina la dimbali lool ci ngay man di jotee bu baax a baax te doo am faiblesse bu ko defee ma yóbbaale ci tamit wàllu gerte tuddoon naa ko fii ne baax na lool diggante tàkkusaan ak timis boo ci lekkee gerte jël lu tolloo nga bu gerte rek nga yëy ko naan ndox yeta xawal day transformé wu nekk man niwu fil xiin ca changé la koy daal di nekk loolu moom mu jarab saxee la parce que mboolem ñu ko jëfandikoo gis nañ ci seen tawféex ñu ko mënul loolu tam mën nañ koy toggal seen soxla yi ñu koy def sombi gerte loolu ala kulli xaalin lu am solo la kon nga di ko naan suba ngoon mooy jinjeer bi ak petit cola bi ak laaj bi ak juróom-ñaari kuddu lem yi nga boole ko bati ko def ci ndox di ko naan am na solo lool ci wàllu li nga xam ne moo di kàttanu sëy bu ko defee tamit wàllu neenu ginaar mooy ginaaru olof nga am neenu ginaaru olof chaque jour nga jël benn nen bu fekkee bu la neexee nga def ko 1 mois mooy 30 jours chaque jour nga jël benn nen toj ko génnee la nga xam ne mooy weex ci nen bi mooy lu weex li rek laa wax de waxuma pëdd bi de lu weex li ngay jël nga ber ko à côté jël lu tolloog ñetti kuddu lem def ko ci bati ko ci daal di koy naan def ko ba ma 30 jours bu dee da nga ñàkkoon kattan ci wàllu sëy dina la delloowaat ba nga nekkaat comme ni nga nekkoon bi ngay xale bu fekkee 30 jours yi day bëri ci yow nga def ko 15 jours mais 15 jours yi nag bu boobaa matin soir lay doon boo yeewoo def ko boo bala nga tëdd def ko chaque jour nga jël benn nen toj ko génnee li ciy weex nga bati ko ak juróom-ñaari kuddu lem naan ko loolu baax na loolu ala kulli xaal bokk na ci tam beneen tegtal boo xamante nii ma génn góoru séeréer mu ko waxoon moom it baax na loolu fa tabaaraka ndax am na ñu ko tegtal ñu ne gis nañ ci résultat mooy da ngay jël meew mbaam yomb na bu demee ci àll mooy toujours li ma wax rek yàlla bàyyiwul dara meew mbaam ngay ut ki nga xam ne zakaram dafa taxaw mënatul jug wala bu jugee du am kàttan na ut meew mbaam bu utee meew mbaam ba noppi mu fexe ba dem ci ab sàmm mooy ci gétt yi nag wu góor wi buy tëb nag bu jigéen nag bu góor day yéeg ci kaw nag bu jigéen bu koy fepp bu yéegee ba wàcc bu ko tëbee ba zakaram dugg ci payu nag bu jigéen bi ba mu wàcc am na ndox muy tuuroo ci nag wu góor wi bu tuuroo rek bu nag bi demee rek mu gaaw jël loolu lay jël bate ko ak meewu mbaam di ko diw ci zakaram bu dee zakara su mënut a jóg la yàlla dana ko dimbali ba mën naa delluwaat ca loola ba mënaat ko bu ko defee tamit jigéen góor gi nga xamante ne tam dafa tëli ci soxnaam tamit baax na lool mag ñi daan nañ tegtale tóor-tóori dugub mu jël ko boole ko ak li ñuy wax cokkal cin mooy liy ñuul ci cin moom la ñuy tuddee cokkal cin waaw ci wolof moom la ñuy tuddee cokkal cin nga boole ko tóor-tóori dugub góor gi di ci diw ci sakaram ak di ci naan baax na lool moom tamit dina delloo si waat kàttanu góor boo ko defee ki nga xam ne zakaram daa nelaw nag moom dana nemm moom kooku moom dana nemm mënatul dara kooku bu mën tamit bu mënee fekk xaj buy nelaw xaj mooy dawkat buy nelaw nii mu bett ko rek sànni ko dara xaj bi ne bërit daw mu tibb ca suuf soosee mu bind inna batsa rabbika la sadidun mu bind ko juróom-ñaari yoon boole ko ci biir suuf soosee mu di ci naan di ci raxas sàkkara bi yàlla suñu borom mën na ko dimbali ba ala kulli xaalin dana delloo si waat noona mooy inna batsa rabbika la sadidun lay bind juróom-ñaari fi xaj bi tëddoon bu ko dàqee mu dem parce que suuf lu laab la dégg nga parce que xaj même bu xajee ci ndab sax pour kii sikki sàkk ci xelam ida walaqal kalbu fi ina in yuxsalu 7 maratin dañ koy raxas juróom-ñaari yoon mu ànd ak suuf bu ko defee suuf soosu lay jël boole koog inna batsa rabbika juróom-ñaareen di ci naan di ci raxas zakaram yàlla mën na ko dellu siwaat mu dellu siwaat ak kattan boobu bats bi ci amoon mooy quwa zatiya bi mu amoon inna batsa rabbika tam am na beneen secret ci loolu mooy boo bindee inna batsa rabbika la sadidun 313 fois moom la ñuy wax jaysun 313 fois nga bind ko ki nga xamante ne tamit dafa bëgg am cawarte ci wàllu sëy maanaam am na ñoo xam ne bu ñu sëyee benn yoon dañuy tayyal danañ toogaat weer duñ sëy mu bind inna batsa rabbika 313 ci daa
ut yeeli bayu sikket yeeli sikket lañ ko koy toggale bu dee ko am frigo la bu ñu ko toggalee yeeli sikket mu lekk yàpp bi di naan ci ñeex mi loolu tamit dana tax nit ki yàlla mën na ko dimbali ba kenn du ko mën a takk xala kenn du la mën a takk xala ñaareel ba it heure boo soxlawee sëy da nga mën a sëy te doo ci am benn problème bu ko defee ku ñu takk xala tamit baax na lool mu jël lu ñuy wax sidra mooy xobi sidéem comme ni ma ko waxee woon barka démb nga jël xobi sidéem tuccal ko ba mu mokk lu bëri bu dee góor gi ñu takk xala la léeg-léeg dañu am góor ñoo xam dañ naan la man bu ma demee ci sama aaw bi daal moom tabaarkàlla tubay yi day tàng lool waaye ma demee ci ñaareel bi daal macha allah moom Mouhamed Tine bi daal danaan nemm bu ko defee nag day bind day jël li may bëgg a wax nii mooy day bind fatiha ayatul kursi falaqi ak naasi benn bu ci ne mu bind ko ñetti yoon wala mu jàng ko ñetti yoon ci ndoxum siddéem naan ci sangu ci soxnaam tamit mën na caa naan sangu ci bu deente ne soxnaam def ko ndax léeg-léeg soxna yee la koy def bu paree nag bu amee karawam ak karaw soxnaam mu suuroo ko yàlla bu dee soxnaam a ko def loolu dana daj karaw ak karawam ak karaw soxnaam lay boole mu def ko ci taal suuroo ko suñ borom subhanahu wa taala mën na koo teggil loolee nga xamante ne moom moo ko arrivé boo ko defee tamit ku wax góor ñi da nga wax jigéen ñi waaw jigéen ñi tam am na ci jigéen ñi am na ñoo xam dañuy am ñàkk bànneexu sëy bu ñuy sëy du ñu am bànneex wala bu ñuy sëy muy metti loolu yuurug lëg baax na ci lool yuurug lëg ngay jël boole ko ak cokkal cin moom it di ko def ci ndox ba mu nugg nga di ko raxasee sa kanam boo dee boo dul am bànneexu sëy wala ngay sëy muy metti baax na ci loolu boo ko defee tamit pour góor ñi tamit li ñuy wax xasum dambal boo ko jëlee boole ko ak jar togg ko baxal ko ba mu bax nga di ko naan tamit baax na dana delloo si waat kàttanu sëy ala kulli xaalin ci ku sawarul xasum dambal ngay ut daal di wut jar moom la ñuy wax poivre de Guinée nga boole ko quantité ba nga di ko baxal ko di ko naan baax na lool alqaari'atu mal qaari'a boo ko bindee tamit ñetti yoon boole koog yaa xawi yu 116 fois nga nuggal ko ci ndox di ko naan loolu it dana delloo si waat li nga xamante ni moo di ku am faiblesse ci wàllu sëy fatiha tamit boo ko bindee benn yoon fatiha aaya bu nekk nga def yaa allahu yaa qawiyu yaa latifu yaa saafi isfina wa zidna quwata aljimaa bi qudratika rabbana la tahrimna lazzata quwati aljimaa bi qudratika ya allahu dégg nga ya allahu ya qawiyu bi sirri ummil quran aaya bu ne nga def ko ci tamit def ko saafara di ko naan loolu tamit baax na lool dana delloo si waat kàttanu sëy mooy fatiha ngay bind aaya bu ne nga def ya allah ya qawi ya latifu ya saafi isfina wa zidna quwata aljimaa bi qudratika rabbana la tahrimna lazzata quwati aljimaa bi qudratika ya allahu ya qaadiru ya qawiyu bi sirri ummil quran ba pare nga def ko ci ndox di ko naan loolu tamit dina delloo si waat li nga xam ne moo di kàttanu sëy kon foofu lañ ci yem in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiq illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh